amna solo ki li mu don laaj contexte bi la laaj manam ci rew tubab lañ nek te yeen say nga liggey fo xam ni julli sax buñ nang nga def fa ma nga jëm ko fa wone te ya ko wax legi fi ne boy boy julli julli ma ngay noddu noddu lu gaay lañ lay boy tok motax pour sam sa bop sam sa place sam sa diine tax na ndax bo xeye di nga wara meuna julli suba gi bolé islam wala nga bayyi ba ñew bolé ka dess loolu la soxna ci billah ma sha Allah benen julli julli ku ne dafa am waxtu julli suba kenn mënu ko bolé ak julli tisbar bo xey wara liggéey tisbar a suba jotna da ngay julli suba nga dem liggéey tisbar bu joté heure pause foy liggéey ci tuba bi amna heure pause bu heure pause joté nga am fo meuna julle té am fo meuna jappé nga japp julli kenn ku ne nak ya gëna xam sa bop sa tisbar bu fekkentane nak amo fo meuna jappé amo fo meuna julle ndax fa ngay liggéey amul yeen fu ngeen julle amul wala amul yeen fu ngeen jappé pour meuna julli su boba da ngay bayyi ba wacc bo ñëwé nga julli julli yi ngay bolé moy tisbar ak takusan moy mushtarika tay wala timis ak gé tay bu do non tisbar ak takusan nga wara liggéey heure bi ngay liggéey tisbar jot na mais takusan jotatul té boy wacc lay